waaw soxna si maa ngi lay nuyu man maa ko dund loolu moo tax tey man ma ñëw woo la pour que ñu waxtaan ne waaw dafa am nag sama benn xarit boo xam ne man ak moom danoo yàgg nañu yàgg koo xam ne nii suñu diggante dara xaju si ci loolu boobu fekk na sax ay xale lañu ñu dem ba ñun ñëpp ku nekk am kii moom mu am soxna man yàlla dogal amaguma nag soxna waaye ci loolu bi mu amee soxna ba ñu commencé nag dem ba mu yàgg di liggéey këram bi ñu liggéey ci këram fekk moom chantier la amoon ñun ñoo ko daan liggéeyal parce que man aussi maçon laa. waa ji maçon la moom tamit. waaw moom it maçon la te boobu ñun dañuy dem ba nga xam ne kenn ku ci ne loo aaye sa loo xewle sa kër si liggéey ñun ñëpp a koy liggéeyandoo léegi nag mu am chantier këram man may dem chaque jour di ko jàppale. waa ji sa xarit nii la wala sa meilleur ami la wala. non suma meilleur ami la koo xam ne maam moom ay doomu ndey lañ koo xam ne man ak moom benn lañ lu ne def nañ ko lu ne boobu fekk ne amagul jabar amagul dara man it amaguma jabar amaguma suma am jabar mais nag fu ne jaar nañ fa ci loolu nag bi ñuy liggéey këram yàlla dogal dama daan liggéey suma liggéey ba pare génn ci biti toog ñu waxtaan soxnaam sama xarit la dañ daan waxtaan man ak moom parce que comme sama jabaru xarit la li may seq rek moom ci waxtaan dafay bari bon ñu dem ba benn moment nag ma gis ni soxna si commencé na changer ay tànk. ban changement noonu. waaw changement bi li ko indi mooy man nag dama daan bu ñu liggéeyaan ba pare dañu toog seet bi yàlla comme dogal na man damay entraîné bu ma daan fu pare ba pare damay nekk ci biti si meeku toog foofu xam naa nag loolu moo indi nag li nga xam ne moo am si diggante bi dafa dem ba léegi su ma daan sangu ji su ma tegee sama yére sax si buntu douche bi wala ma di ko dugalaat du ma mën a dugal sama yére si douche bi mais damay bu ma paree damay oddo serviette bi sol wala ma sol kilo tase di jëpp jël sama yére sol ko pour dem bon comme donc loolu daan demee noonu soxna si su ma génnee laajte sama yére danaa maan mu ma tegal sama néeg mais man du ma woon comprendre su ma paree ma dem si néeg bi ma sol ko génne ñu dem nag ba benn moment boo xam ne dama ñëw mu ne ma yére yaa ngi si néeg bi fekk boobu sama copain bi moom génn na ci biti am lu muy jëli bi mu génnee ma ñëw taxaw soxna si jël yére yi di ma ko jox jékki-jékki jël loxoom tekk sama dënn. soxna si si bopp. soxna xarit sama copain bi parce que bi mu defee loolu nag man mu def ma occupation doon naa ci dute nag mais gaw ma ne woon loolu am na parce que xalaatuma ko woon ci loolu nag ma xaw a tiit tuuti wax ko ne ko yow li ngay def ni lan la affaire yooyu tiit puus ko mu ne ma xoolal fii dara fi lu ne mën na nekk bon ma nekkoon biti bu ma ko moytuwulee mën na ma indil problème ci loolu nag ma raar kër gi dematuma fa mënatuma fa dem parce que xam naa ndaw si li mu capable donc su ma tëddee ba guddi day jékki-jékki envoyé ma ay film envoyé ma ay film x wala mu envoyé ma ay film yoo xam ne nii moom boppam lay photo envoyé ma ko. moom day photo boppam maanaam day def tout nu wala nu mu demee noonu. waaw non am na si boo xam ne nii dañ ne neen la ma woon photo ko envoyé ma ko bi ma ko envoyé ma xool foofu ko muy moom ma coupé ko si loolu sax dama dem ba après ma bloqué numéro am si WhatsApp bi après ma xëy mu ne ma noonu dañ ma bloqué si WhatsApp bi waaye ba ma bloqué fii dinaa utaat feneen léegi nag dama dem ba dematuma kër copain bi sama problème mooy copain bi mënatuma ko gis parce que moom day ñëw sama kër di ma laaj lu xew man ni ma def xaw ma ko parce que kër copain mënatuma fa dem parce que ndaw si nee na ma carrément man duma koy rëbb di sooy nee na ma mënoo ma rëcc te yow comme ni ma dem ba li ma yëg ci yow fa ma dund ko ak yow. est-ce que gisoo ne yow am nga ci part de responsabilité parce que kër jàmbur naam sa kër copain la mais comme ni nga expliqué ak sa forme te xamoo jigéen dafa fragile maanaam bu ma ne dafa fragile maanaam du jigéen ñëpp a yem am na jigéen ñoo xam ne mën nañoo garder seen sago am na jigéen ñoo xam ne mënuñu garder seen sago est-ce que yow tamit amoo ci part de responsabilité li tax soxna si topp la. non man doo ma ne am naa ci part de responsabilité parce que man li ma war a def laa doon def ma xarit bi yàgg nañu bu ma demee foofu damay mel ni maa ngi sama kër. amul lu may xalaat amoo ci ay mal intentionné parce que noonu laa war a comporté woo comme ku ñëw ci këram parce que kii sama xarit la maa moom danoo yàgg te man xam naa ne su ma continuer bu yàggee man xaw ma sama xarit dama ko war a woo wax ko parce que mën na yàq mariage am mën na yaakaar ne aussi man maa ko tey man vraiment li tax ma ñëw mooy que bëgg naa ñi nga xam ne mooy waa Zik FM seen auditeurs yi ñu xelal ma man lan laa war a def dama war a woo sama xarit bi wax ko wala dama war man li may def daal vraiment jaaxal na ma jaaxal koo xam ne ni doy na waar moo tax nag ma ñëw fii pour jooytu ko ñëw fii pour wax ak ñëpp bëgg ñu jàpp ci wax parce que man xam naa ne bu waa Teuss waxee dina ko dégg parce que moom mu fonk sëyam xam ne jigéen sëyam la am plus particulièrement muy koo xam ne ni dafa
sama xarit la te li koy dal nii naqari na ma parce que li ma naqari mooy sama xarit jabaram est-ce que moom tey su ma bàyyee sax ba ma bàyyi du dem si keneen ndax moom fi mu toll nii dafa nekk koo xam ne sama xarit yàlla dafa dogal mu nekk ku jullite ku yaru koo xam ne moom amul problème mu àdduna nekk na koo xam ne benn nit la man loolu laa ko ndawee du wax du sëqat man maay ki nga xam ne fuñ mës a dem maay wax fuñ mës a dem maay dugg ci détail maay mel neneen. maanaam yow da nga doon góor goo xam ne d'après ni nga waxee da nga bëri xadar. waaw voilà dama xaw a bëri xadar dama nekk koo xam ne nii dama yëngatu te ku jigéen ki aussi dañ daan toog des fois ma di ko dégg mu naan non man dama bëgg góor gu dëgër góor goo xam ne day yëngatu te sama copain bi dafa xaw a. ko waxee timide. waaw maanaam seen i waxtaan sax da ngay gis ne ku jigéen ki moo koy dominer day mel ni ku jigéen ki moo koy def loo wala ku jigéen ki moo nekkaan ay kaa ñu def li wala kaa ñu def lale parce que dafa timide parce que loolu àdduna moo demee nit ku ne ak ni ko yàlla bindee léegi nag ndaw si boo xoolee des fois bu ma woowee loolu la may wax daf may woo ne man li ma bëgg si yow laa koy gis góor gu dëgër ba pare yëngatu dama bëgg koo xam ne bu may def ak moom dara wala bu ñuy sëq day am rythme affaire yooyu. moom dem na ba àgg ak yow foofu ne la bu may sëq. waaw dem na ba yegg ak man ci foofu loolu di ma wan ne man li may sentir man xam naa ne si yow laa ko bëgg a yëgee affaire yooyu. yow daal xale bu jigéen bi jàpp nga ne ragalul. non xale bu jigéen bi moom dëgg su ma amul lu may seet tey man xam naa ne moom daf ma koy wax man foo ma woo ma wuyu la yow yaa ko teree neex. moom lu ko xamal ne góor gu dëgër nga. waaw non peut-être daan nañu waxtaan ni gars yi toog may tooñ xam nga liñ naan farceur dafay jékki-jékki di wax ba wax loo xam sax du ko yëg du xam lu muy causé man damay tooñ dañuy toog des fois ñuy waxtaan ma naan non booy góor dafay dëgër xale jigéen ñi foog nga am noo def ak ñoom foog nga xël leen fii dugal yóbbu leen fii peut-être yooyu moo tax mu dem ba jàpp ne kii li may séntu wala li may bëgg moo ci moom mais vraiment man cas bi doy na waar. est-ce que daan nga sekk ak moom ay waxtaan yoo xam ne entre góor ak jigéen la da ngeen daan dugg ci détail yooyu wala. waaw daan nañ jékki-jékki dugg mu ne waan yow takkil jabar affaire yooyu xale jigéen ni ñu lay toppee ma ne ko non xale yi dañ may topp parce que xam nañ ne man xam nga damay def ba mu baax xam nga ba daan nañ dugg ci détail yooyu parce que peut-être jàppee ma ko woon comme jabaru jaam sama xarit laa ko jàppee rek comme ni may waxee ku nekk comme ni may waxee sama copain bi dañ daan toog ñu déconné tooñante fii yow demal takki jabar célibataire bi nangam xale jigéen ñi lay topp xamul lu ñu lay toppee nangam des fois nag bu la waxee loolu ma tooñ ko xamal ko ne non xale yi li ñuy wër mooy góor gu dëgër te man xam nga damay def ba mu baax genre yooyu peut-être mën naa ne loolu moo tax mu jàpp ne waaw mooy loolu daal affaire bi waaw gars yi daal li ma jaaxal mooy bëgg naa melaat sama copain comme ni ma fa daan demee. léegi yow est-ce que doo woo sa copain nga expliquer que parce que nga expliquer tête à tête parce que góor nga muy góor parce que góor ni ma mën a comprendre jigéen du ko mën a comprendre est-ce que doo woo sa copain boobu ngeen toog tête à tête nga wax ko carrément li fi am balaa seen amitié di yàqu. mais ban forme explication loolu mooy cas bi nan laa koy jaaree ak nan laa ko koy waxee. mais fee yi ni mu demee nga koy expliquer d'après man mais ma jàpp ne man bu ma sañoon aussi tamit xale bu jigéen bi ñu raisonné ko ba xale bu jigéen bu ne xam nan la war a taxawee te néegu sa yem parce que man dama jàpp ne moom peut-être dafa juum peut-être ni ñu koy waxee xel mi moo xaw a sëgg rek ma jàpp ne aussi njuumte la te war nañ ko mën a corriger man aussi tamit ma mel ni ma meloon di delluwaat ci kër ga lépp ñu. déjà yow sa amitié ak sa copain bi manqué na la. non manqué na ma parce que man moom laa xam moom laa doon àndal te li gënoon a yéeme mooy man maa daan dem këram. man maa fa daan dem añ sax dama daan bàyyi sama kër añ su ma wàccee dama daan añ kër ga garaawul bàyyi ma dem añ